سلامي لمن لله ذي اللوح والقلم بجنب الأقلام لم تكن لي سلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi, seen yóbbalu bis bi ak ndongali Cheikh Ndiaye Gana. soxna Hawa Buso radiyallahu taala anha mas naa wax Sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaaralahoo ne ko, dama gént nu nekk yowmal xiyaam, kuréel yu bari wër la, ñeenti kuréel yi sës ci yow gisuma ci kenn ku sant Mbàkke. Sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaaralahoo ne ko, noonee ni la amee. gis nga bu nu nekkee àdduna, képp ku ñuy tudde ab taalibe bu nuy wax ak moom, bu kookee ñuy askanale ci man ñëwee, bala ñoo waxateeg moom dara dañuy wax ak moom ba noppi. xam nga loolu lu ko waral? mu ne ko déedéet. Sëriñ Tuuba xaadala wallahu maxtaaralahoo ne ko, foofa maslaa amu fa, fii nag maslaa dafee am. ndax ñooñee bu ma defutoon noonu danañu am lu leen naqari ngir féetale gu ñu leen féetale ci man. foofa nag yowmal xiyaam lay wax, ak taalibe dong moo fay jariñ. loolu moo waral gisoo ci ñoom kenn ci ñeenti kuréel yooyee wér na. wallaahu a'lam.